أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الردوان وتمكين. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Abdul Hakim Ndour moo leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu xaq, di baal ñëpp àq, di ñaan yàlla sunu borom mu boole ñu defal nu tawféexu sëriñ bi. ñu fas yéene dikk ak yéen ànd ak mbokki taalibe yëpp ci waxtaane njariñul xasida yi, di ñaan niñ ci tàbbee ci bismillahi rahmaani rahim lépp nu àggale ko noonu ci alhamdulillahi rabbil alamin, te ñu dajee ci ak ndimbalu sëriñ bi ak tawféexam. di ñaan lépp luñ ci wax mu néew mu bari, ku ko dégg rek mu doon njariñ loo xam ne des na ko mën a jariñoo ci àdduna bii nu nekk ak àllaaxira ja nga xam ne itam fa la ñu jëm. di ñaan liggéey bi ñu dajee ci ak ndimbalu sëriñ bi ak tawféexam, waaye dajee ci ak ngërëmal sëriñ bi, waaye dajee ci ak barkeb xaside yi nga xam ni moom lañ fas yéene waxtaani incha allahu. xaside nag di loo xam ni ci sëriñ Tuubaa la bàyyi ko, waaye li ci nekk lépp weesuwul yàlla akub yonantem. mboolem li xaside yi di bari bari tàmbalee ci yàlla jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag moo waral xaside yi taxawaay boo xam ni lépp loo xam ni lu baax la, wala lépp loo xam ni dañ koy tuddee lu baax ak lu mën a doon, xaside yi dafay taxaw ab taxawaayam. li waral loolu nag moo di ni Sëriñ Tuubaa la sunu borom may, te ak mayam yemul fenn. moo tax mu sañ a waxal boppam moom sëriñ bi li ko sunu borom may, te mboolem xasidaam yi rek goo ci jàng ginnaaw bu jëmale waxam ci yàlla akub yonenteem dana wax li ko sunu borom defal ci xasidaam yi. loolu nag di ko waxtaane ba man koo xam, ba man koo jariñoo, dana doon lu am solo ci jullit yëpp, waaye rawatina nun taalibe yi nga xam ne dañoo yaakaar Sëriñ Tuubaa. te Sëriñ Tuubaa waxal na boppam ni tuwassilu aqlaami ilallahi xaabidan bila xalwatin wallahu abxa kama axna. Sëriñ Tuubaa nee na képp kuy jaamu yàlla sunu borom ay mbindam dalay àggale ci yàlla. te mboolem jaamu yàlla goo mas a gis nit di ko def, nitu yàlla di ko def, gum mën a doon rek sàkkoo am ngërëmal yàlla ak àgg ci moom rek lañ ci daan wut. loolu nag Sëriñ Tuubaa nee na amul lu ci gën a gaaw xasidaam yi. kon xasida yi dañoo war a xam ni ab jaaruwaay la boo xam ni murit bi da ciy jaar ngir àgg ci yàlla ak am ngërëmul yàlla. moo tax Sëriñ Tuubaa ni yoosilu xatti man ahabba lil ilah bi xayri xalwatin wa yakfi kulla laa. Sëriñ Tuubaa nee na ay mbindam day àggalee ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala. képp koo xam ne dangaa sopp yàlla rek bëgg a àgg ci moom, boo dee jëfandikoo ay mbindam dangay àgg ci yàlla ci ludul wéetaay ya nga xam ne moom la ñu miinoon ca jamono yu jëkk yi nit yàlla yi daa ko def, muy ay dugg xalwaat daan nekk ci àll bi di wéetal yàlla. loolu lépp xasida yi day àggale nit ci yàlla te du jar mu di ko def. ndax xasida yi boo ko dee jëfandikoo, sëriñ bi nee na lépp loo xam ni lu yàq la wala am fo wala ab fokat day dox sa digg ak moom, day dox sa digg ak moom. kon loolu moo tax boo ko dee jàng faaw nga àgg ci yàlla, ndax lépp lu lay teree àgg ci yàlla xasida yi day dox sa digg ak moom.
moo tax mu ni raddat kitabati ladal buhuri ila siwaaya xiyalal madhuri. sëñ Tuubaa nee na samay mbind mooy dàq pexe yi saytaane, maanaam pexe yi saytaane di fexe sama xasida yi da koy dàq. moo tax mu ni képp ku leen di jàng te saxal leen dana dem ba saytaane day naagu ci yow ni mu naagoo ci Sëriñ Tuubaa ba munu ko yàqal. képp kuy jàng xasidaam yi te bàyyiwoo ko nee na da nga dem ba saytaane day naagu ci yow dootu la mën a yàqal. wax na itam moom Sëriñ Tuubaa ni isa katabtu aw xaratu xaada liyal badihu fadlahu fan xaada. Sëriñ Tuubaa nee na bu ma bindee wala ma jàng sunu borom subhanahu wa taala mi fent lépp andil ma ay ngëneelam. saa su ma bindee wala ma jàng yàlla mi aji fent nga xam ne lu am moo ko amal daf may daal di wommatal ay ngëneelam. maanaam yàlla da koy wommatal lu kenn musta am sunu borom da koy wommat jox ko Sëriñ Tuubaa. moo tax mu jëfandikoo baatu albadihu te mooy aji fent ji. wax na itam ni yaxtazu xarsu rabbina alxasimi min qalami tizaasa si tanzimi. Sëriñ Tuubaa nee na saa su ma bindee rek aras day yëngu ngir màggal mbindum sëriñ bi. malaaka yi itam dañuy sàbbal seen borom waaye jubluwuñ ci lenn ñoom it lu dul màggal mbindum Sëriñ Tuubaa. kon loolu day wane doole ji nga xam ni ak tolluwaay bi nga xam ni xasida yi am na ko. ndax loo xam ne saa bu sëñ bi bindee aras yëngu malaaka yi sàbbal seen borom loolu kon am na fu mu àgg. moo tax mu ni rafaxa ma katabtuhu min asasi munabian fi rafxihi fi hamsasin. nee na mboolem li mu bind dale ko ci atum asasin te mooy 1,301 lépp sunu borom nangu na ko waaye yëkkati na ko itam yóbbu ko diggante aras ak kursi yu. wax na itam moom Sëriñ Tuubaa ni baaha bi xattiya xibaadallahi allahu xaddaxan saaka fadlullahi. maanaam Sëriñ Tuubaa nee na ay mbindam sunu borom da koy puukare woo. maanaam yàlla day puukare woo ci biir ay jaamam yamu gërëm da cay puukare woo mbindum sëriñ bi. bu waxee ay jaamam yu mu gërëm nag mooy yonente yi nga xam ne yàlla sàkk na leen ak sidiixina yi nga xam ne maanaam day jël mbind mi di ko puukare woo ci ñoom di wane ni lii Sëñ Tuubaa def lu rëy rëy la. kon loolu day tegtale tolluwaay bi nga xam ni xasida yi am na ko. moo taxit xasida yooyu nag bi mu amee taxawaay boobu ak tolluwaay boobu moo waral waxtu wu nekk boroomam mësta deñ di ko wax njariñ li ci nekk ngir bëgg nit ñi gën ko bàyyi xel. moom mi ko bind itam ni mu ko daan bindee sax noonu la daan wëlbati ko di ko jàngal boppam nga xam ne amoon na ci xasida yi boppam yoo xam ni dafa féete woo woon ak ñoom. moo tax mag ñi di wax ni demoon na ba bu wax nañ ni bu masaana wax sama téere ba nooru daare ni la ci jublu waaye bu ne andil leen ma téere ba rek fulku masxoon la cay jublu wala muxaddamatul xidma. kon loolu wane na taxawaay bi sëriñ bi amoon ci xasida yi. mel na ni cosaan loolu moo tax ba léegi fulku masxoon ñu saxal ko njëriñ di ko jàng njabootuk sëñ Basiiru di ko taxawee. waaye gis ngeen ni taxawaay boobu itam mooy wéy ba léegi rek ci képp ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa ba ci Cheikh Mahamadul Muntaxa mii fi nekk nga xam ne kenn ku ne gis na jataay yi muy amal Tuubaa
di ko ànd ak kuréelu xasida yi di génn di toog di ko teewlu sëti Serigne Touba yépp ñëw di ko fekke loolu ca Serigne Touba la bàyyi ko. kon xasida yi loolu day wane rek taxawaay ak solo si nga xam ne xasida yi am na ko. mu am ci biir xasida yi nag xasida gu nekk ak jagleeg boppam, xasida gu nekk itam ak may gu ci sunu borom may sëriñ bi, nga xam ne xasida goo jël rek am na sabab waaye am na itam may yu ci sunu borom may sëriñ bi, ndax xasida gu nekk la tax sëñ bi def ko ak jamono ba mu koy def ñaare day am jeexit ci xasida gi ak képp ku koy jàng. lu mel ni xasida muxaddamatul amda wax nañ ni sëriñ bi naru ko woon a génne, waaye dafa am lum doon binduloo sëriñ Moussa Alima wanaale ko daal di ne ko moom nag dafa wërut a génn, waaye nag téye ko nga xool ko fii ak ngoon. wax nañ ni ba ngoon jotee ba mu ko laajee sëñ Moussa, sëriñ bi ba mu ko laajee ni ko loo ci jot a mokkal, nee na sëñ Moussa daf ne ko mokkal naa ci fukki buntu ak ñett. mu ne ko kon de ñàkk a génn gi faat na, kon de faawu ñu génn ko. kon loolu bokk na ci sabab bi tax sëriñ bi génne xasida ak muxaddimaat. xasida ak mawaahibu itam daana wax ni fuñ koy yàqee kenn du fa yàqoo, te loolu itam képp ku miin sëriñ Saalihu ak i kàddoom daa nga dégg loolu ci moom. nettali na ko ba tàyyi itam ni dafa am ñu daan ñëw ci sëriñ bi di ko jàmbat jànkatu xasida yi, di ko wax ni ko xasida yi dañ koy yàq rek. nee na ca la leen sëriñ bi waxee ni fuñ koy yàqee kenn du fa yàqoo. mas nañuy jàng itam barsan jiyu jamono yi sëriñ bi, waaye dañ koy jàng ba yàgg rek sëriñ bi daal di génn joxor bi taalibe yi ni leen jës bu mawaahibu muxaddamaat ak limaahin basirin doy nañ sëkk ci ab murit, daal di fatuwaat. kon loolu day wane ni xasida yi doy nañ sëkk ab jaarwaay ak wéeruwaay. lu mel ni xasida ak minal lawhil mahfuus moom sëñ Tuubaa daana wax ni ku ko mokkal mooy doon sa tontu ci munkar ak nakiir. su ñëwee di la laaj, nee na xasida googu ku ko mokkal ñoom duñ la laaj, dañ koy doyloo, mooy doon sa tontu. xasida ak minal lawhil mahfuus. lu mel ni xasida ak jawartu itam sëñ Tuubaa daana wax ni ku ko mokkal deesu la laaj ci bàmmeel, ku ko mokkal deesu la laaj ci bàmmeel. wax nañ ne am na benn naar bu mas a ñëw ci sëriñ bi di ko wax ni ko dama dégg sa taalibe yi di wax ni sa xasida gi ñuy wax jawartu yaa wax ni ku ko mokkal deesu la laaj ci bàmmeel. sëñ bi tontu ko ni ko ñoom de dañoo xér, waaye wenn bayit rek laa ca wax, illa yaqadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan lil mumkini. ku ko mokkal kenn du la laaj ci bàmmeel. sëñ bi itam daana wax ni jës bu mawaahibu muxaddamaat ñooy ay fasam yi nga xam ni ku leen war te wàccoo leen danañ la cëppeel àjjana, maanaam ku leen di jàng te bàyyiwoo leen faw ñu tàbbal la àjjana. muy jës bu mawaahibu ak muxaddimaat. daana wax moom Sëriñ Tuubaa itam ni xaside yi bu doonoon njanaaw, maanaam bu doonoon am picc, na ngeen xam ne jàngkat yi ñooy laaf yi, te kenn ku ne xam na ni picc munta dem bàyyi ay laafam. daal ni waaye bu jàngkat yi doonee ay laaf itam na ngeen xam ni ñi koy déglu ñooy donko yi, te picc moom faaw day ànd ak i laafam ak i donqam. kon xaside yi bu doon njanaaw, ñi koy jàng ñooy laaf yi, waaye ñi koy déglu te di ko teewlu ñooy donk yi. kon déglu gi ak jàng gi lu am solo la, te kenn ku ci nekk war na koy bàyyi xel te di ko waggar bu baax a baax. xasida lu mel ni ikfini bismillah ikfini ak daara yàllaahu, xasida googu itam jamono bi fi Sëriñ Tuubaa di nekk
daana warlul ku ko mokkal képp ku ko mas a mokkal ci jamono yi sëñ bi sëñ Tuubaa dana la jox aw fas yëkkati 27 ci xaalis may la ko ba noppi warlul la àjjana ni la boo faatoo faw da nga dem àjjana. kon loolu day wane ni moom it xasida gu mata mokkal la, ndax sëñ bi warlu loon na ñi ko mokkal ci jamonoom. dana la jox aw fas woo xam ne foo jëm man ca doxi say soxla, jox la 27 ci xaalis nga di ko jëfandikoo yàgg sa njaboot, waaye warlu la itam àjjana. wax nañ ni itam sëriñ bi mas naa wax taalibe yi ni leen yéefar bu musta jaamu yàlla ba faatu nga bëggal ko àjjana te xamoo nooy def, sëñ Tuubaa nee na jàngal ko xasida ak muxaddimaatul amda. nee na boo ko jàngee ba àgg ca yu bashirukal baaxi bi xatti karamatan wa in kuntu xan ardil madinati sana yi, nee na jërul sax ngay àggale xasida gi, faawu sun borom tabal ko àjjana. wax nañ ni itam Sëriñ Tuubaa waxoon na taalibe yi ni leen li ma leen di defal duma ko def ci alquran, duma ko def ci werdu, ci sama xasida yi laa koy def, su ngeen ko jàngee mu di leen jariñ. Sëriñ Tuubaa itam wax nañ ni am na bis mu dagale taalibe yi ni leen kenn ku ne na ma andil xasida gam yor, tabu kenn andi xasida gu mu moomul, kenn ku ne dem jëli say xasida. wax nañ ni ba ñu ñëwee mu ni leen dama leen a bëgg a wax fa xasida yi di mujj ak yéen. daa di ni képp ku faatu ci yéen taalibe yi ba ñu koy waajal, mboolem xasida gu mu amoon di ko fonk wala mu mokkal ko ci dënnam day soppiku jëmm ju rafet mel ni mbokkam. buñ demee ba yoor ko ci bàmmeelam ñu nekk fa ak moom di ko wéttali di ko teral ba mu dekki, ñu ànd ak moom tàbbi àjjana. wax nañ itam mas naa laaj mag ñi ni leen sama téere bi ñuy wax Nuuru Daarayni xam ngeen lu muy firi? ñu ni ko xanaa leeruk àdduna ak àllaaxira nga ci jublu. sëriñ bi ni leen déedéet, ndax àdduna du kër, li ma ci jublu mooy leer gi lay teetaat bi sawara ak leer gi lay xëcc ba dugal la àjjana, ndax sawara ak àjjana ñoom ñaar rekk ñooy ay kër. wax nañu itam sëriñ bi mas naa wax mag ñi ni leen yowmal xiyaam buñ ca àggee ku mas a yor raayow yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, bu ñu jàngee wenn way ci muxaddimaatul amda, ku mën a yor raayo bi dana ko sànni daw. loolu itam sëriñ bi mas na koo wax mag ñi ca njëriñ. waxoon na itam ni li ma tax a bàyyi bind saafara ak i xeeti ñaan daana ko defal nit ñi, waaye nee na li tax mu bàyyi ko mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dafa miin jëmale gi Sëriñ Tuubaa di jëmale xalimaam ci moom, ba dafa mujjoon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallama saa bu Sëriñ Tuubaa yëkkatee ak xalimaam rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallama tàmbali di ree, tàmbali di muuñ. sëñ bi dootu mën a bind lenn lu jëmul ci moom. nee na ma daal di bàyyi la ma naroon far ko way xasida jëme ko ci moom. loolu bokkoon na ci li taxoon mu mujj bàyyi bind giñ ko doon bindloo ay saafara ki ñaan ak yooyu. kon sëñ bi daana bind ay saafara ki ñaan ak yooyu, waaye dafa dem ba bu yëkkatee xalimaam rek Rasulullah sallallahu alayhi wasallam day tàmbalee muuñ, jàpp ni sëñ bi da koy way. su ko defee sëñ bi bañ a tas yaakaaram moom it bàyyi lam naroon def ko ay way. loolu bokkoon na ci li tax mu mujj bàyyi bind ay saafara ki ñaan. kon ñu taxawlu foofu rek di ñaan yàlla mu defal nu ak dégg ak topp te defal nu tawfeexu sëriñ bi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.